بسم الله الرحمن الرحيم إذا الشمس كورت نينا سفكي جنت بديسكو تخين لففت وذهب بنورها ليرو جنت دام فوفا كوكو بس بري موي بس بوبو وإذا النجوم انكدرت ak ba ngay xam ni bidéew yi ma ngi rotandoo inqaddat wa tasaqatat ala al ard inda inxiraab al aalam wa ida al jibaalu boo xamee ni montagne xeer yi daan dëgëral suuf suyirat dégagé nañu ko murandu zuhiba biha an wajhi al ard fa saarat habaan mumbassan fat nga ne mu nekk qaan safsafan la tara fiha iwajan wala amtan nee na bis boobu wa ida al ishaaroog boo xamee ni gëleemi naaqa yi nga xam ne yu ëmb lañu woon jamu ushara mooy koo xam ne mada alayha asharatu ashhurin min xamliha kooku nag alal ju gën seer fi arab la daan doon waaye bu jekkee xew-xew bu rëy tax kenn talatu ko uttilat turikat bila raa wéetal nañu ko maanaam boyal dem na àllu boppam kenn ku koy garde ku koy sàmm amatul ndax kenn talatu ko kenn rattatu ko ndax mbir mu garaaw moomu bett waa suuf ñëpp nee na wa idal wuxuushu ak soo xamee ni njaa àll yi xushirat fa ngeef na ko dajale baada al baas li yuqtassa li baadin min baad ndax ñu mën adlullahi ak mandoom ñu feeñal ko ci attaa diggante bàyyi may ku ci mbëkkoon moroom ma ci tooñ mu di ko fay gannaaw ga nag ñu ni ko kooni turaaban su ko nit gisee nag yéefar xaal bu doyadi boobu waaye mu ñee leen ci ndax mucc kese gi leen dal mu naan yaa laytanii kuntu turaaban wa ida al bihaaru sujjirat ak boo xamee ni géej gi taaleef na leen mooy uqidat fasaarat naaran màng mbindeef yi wuti ardul mahshar wa ida nufuusu boo xamee ni bakkan yi zuwijat ruux yi qurinat bi ajsaadiha ruugu na dellu na ci yaramam wa ida al mawudatu su'ilat boo xamee ni xale lu jigéen ba ñu roboon noonu te muy dund ngir ragal mu dund di yokk coono booba ñoom loolu xaalatu qabail min al arab am na ci ñu ko daan def wa'dul banaat ndax nee nañu awnuha bukaa'un wa birruha sariqa tax ñu doyadal ko ba di ko rey bu boobaa nag suñu ko dee laaj lu ñu koy laaje indi bi ay dambin qutilat moo ban foot lañu ko reye laaj bi day bu ñu ko jëmalee ci kooku itam kay cay tiit du kooku de ka ko reyoon ay tiit waaye nag mu waxe ko noonu bu ñu dee laaj xale bi yow yow ban foot nga defoon ba tax sa baay ak sa ndey di la rey ngay jaay tiit waaye xale ba du tiit wa ida suxufu ak boo xamee ni téere yi kutubul amal nushirat tasaare nañu ko bu nekk wuti boroom nushirat futixat wa busitat ñu lemmi ko ku ne jàng sa jëf wa ida samaa boo xamee ni asamaan kushitat jële nañu ko barabam nuziat an amakiniha kama yunzau aljildu an alshaat loolu yëpp wa ida al jaximu bi nga xamee ni safara jaxim annaaru safara wu tar tàkk suirat jafal nañu ko taal nañu ko ujjijat wa ida al jannatu ba ngay xamee ni àjjana uslifat jegeel nañu ko ñeel ña ca war a dugg li yadxuluha yooyu yëpp ba muy fukki yëf ak yaar alimat xam nafsun ab bakkan bu ne dana xam maa axdarat la mu teewaloon ci yiw mbaa ci aw ay lu bon maanaam dana gis pay ga bon fala uqsimu damay giñ bil xunnasi ci way dellu ya aljawaari yadi way daw alkunnasi yadi way làqu maanaam an nujumul xamsatu nee na mooy zuxal wal mushtari wal mirriix wa zuhra wa utaarid taxnasu ay tarjicu fi majraha baynama nara najma fi axiri alburji id karra raajican ila awalihi maanaam bu xamee ni madaaram jeex na mu tàmbaliwaat ca njëlbéen ga kon nag léeg-léeg mu làqu léeg-léeg mu
nekk di daw ñu di ko gis ci asamaan alxunnas aljawaaril kunnas sifatu nujoom yooyu nga xam ni ñoo bokk ci daraar yi wallayli giñ naa ci guddi ida asasa ba muy lëndam gi jublu si ci njëlbeenu guddi wala ñu ni ida adbara ba muy dëdd ci mujj guddi wa subxi ak suba ida tanafas ba muy tàllaloog leeram xataa yasira nahaaran bayyinan yooyu ay jëfi borom bi la lu ko neex nag giñ bu ko neexee giñ ci lu ko soob ci ay jëfam waaye ana li ñuy giñ innahu ne wóor na ni moom alquran de la qawlu rasulin karimin waxu ndaw lu tedd fa boroomam la te mooy jibril alayhi salaam waxam la waxu yàlla la ju mu jaarale ci moom mu di risalaam bu jëm si ci muhammad lu tax nag waxu rasul nusiba ilayhi li nuzulihi bihi wal idaafatu yakunu li aqalla min dalika li adna sabab moom nag sabab bu rëy la ndax wàccee alquran jëme ci yoneen sabab bu rëy la man kooku kon ci wàllu balaax ak arab rek mën nañ ko moomale ndax idaafa dana nekk lu gën a tuuti loolu sabab bu gën a néew loolu wal idaafatu takunu li adna sabab kon nag rasulul karim jibril alayhi salaam sabab bi tax ñu ni waxi alquran waxu jibril la sabab bu rëy ba dee la jële gi mu ko jële ci boroomam di ko andi di ko wàccee ci yonent ci kaw suuf ذي قوة كي بروم كاتن شديد القوى عند ذي العرش فبروم عرش يلا مكين كو درجة ولا فموم ذي مكانة مطاع ثم كن توب فوفلا ndax kilifa malaaka yi dañ ko topp tutiihu almalaikatu fi السماوات أمين كن wóolu la ci waxyu yàlla la yazidu wala yanqus وما صاحبكم سين واجيد محمد عليه الصلاة والسلام ينوى مكة نيكول بمجنون كما تقولون نينا دوب دوف دي نيجين كوي وخاله كما زعمتم ولقد رآه محمد جسنا جبريل عليه السلام على صورته التي خلق عليها muy melawu ñàng wu garaaw ba mu ko gisee dafa xëm bil ufuqil mubin gis na ko ca gox ba nga xam ni moo gën a kawe wa huwa bi naxiyati al mashriq ba mu ko gisee nag mu tiit wa ma huwa déet muhammad bi daninin muy ko nay alal xaybi ci xaybu gi nga xam ni mooy waxyu yàlla gi nga xam ni xabaaru asamaan la bu mu wàccee muhammad nayu ci da koy jotli ni ñu ko santaane da koy joxe ni ñu ko joxe bi danin am nañu ko jànge wa bi danin dégg nga moo di aji nay danin mooy ku ñu tuumaal ko nit ci wowu njàngi nit wa ma huwa bi muttahamin bal huwa sadiqun musaddaq wa ma huwa déet moom alquran yét bi qawli shaytaani rajim mu nekk waxu cheytaane bu ñu dàq bu ñu soreel yërmande yàlla marjumun fa ayna tadhabuuna fan ngeen jëm bi ay tariqin taslukuuna fi inkaarikum alquran fan ngeen jëm ba ngeen du mooyoo alquran fu ngeen jëm fu ngeen di jaar du ngeen raw mukk in huwa illa dikrun lil alamin alquran doonul dara lu ak waare gu yàlla wàccee pour yërmande ñu di ko waaye aalami nit ak jinne liman shaa minkum an yastaqim ka nga xam ne neex na ko ci yéen soob na ko bëgg naa gindiku kooku moom ak waarama ndax kooko koy jëriñoo waaru ñëpp la waaye nag aalamin yëpp xam nañu duñ ko jëriñoo ndax ñi muy waxal bokkuñu ci ña koy jëriñoo agun moo tax mu badal ca kon liman shaa minkum an yastaqim liman shaa te fekk wa shaa allah wa ma tashaa'uuna nag illa an yashaa allah du ngeen soob jub sax ci dëggu yàlla gi lu dul bu fekkee loola fekkoon na mu soob yàlla mi nga xam ni rabbil alamin mooy boroom mbindeef yëpp